bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel bu baax ci jataay bu am solo bi ak liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee waaye di siyaar bu baax kilifa ak murit yépp di Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne ñoo ngi ñaan yàlla gën koo dëgëral te gën koo yàggal ba liggéey yi nga xam ne moom la sémb yépp mu àggale ko ci sagoom te lépp ànd ak jàmm mu daje ci ngërëmul sëriñ bi itam ci daraja sëriñ Touba di siyaar itam sama kilifa gi nga xam ne moom laa fi bokkal ne mu Cheikh Mahmoudan di siyaar itam waa dayra ahlu xasida bi nga xam ne ñoo nekk Italie te taxawal jataay bi di leen ndokkeel bu baax itam di leen sant bu baax itam ci boole gi ñu boole ci liggéey bi ndax ku ne xam na ne ñi ko man ci seen biir bari na ñi ko man itam ci dëkk bi bari na waaye bu ñu ci boole bëgg noo jariñ rek la bëgg noo jariñ rek ak yéene nu aw yiw rek mooy sabab boobu te at yi yëpp it ñu ngi koy jéem yàlla def na itam ñu ci toggoo coono yu bari waaye tey la ko yàlla dogal ngir nag njëkkanteeg waxtu wi rek dañ ne woon nañu jàngat ñaari waxtaan ak ñaari jataay yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi mujj amal ak dayra xasida bi nekk Italie daaw jéeg wala daaw boog ca 2019 sëriñ bi def naa ak ñoom jataay bu am solo ren ji itam ci 2020 bi mu def ak ñoom jataay ñaari jataay yooyu day man bi ma ko digloo dama cee santaat yàlla bu baax waaye dama xalaat ci sama xel ni képp ku di murit bu ko digloo duutu maanaam dana bëgg a dugal boppam ci ñiy jàng xasida te duutu ca bëgg a génn mukk ndax sëriñ bi wax na ca wax yu kawe ci jàng xasida ak ñi nga xam ne ñoo koy jàng bala nu dugg itam ci tomb yi nga xam ne moo nekk ca biir jataay yu am solo yooyee ak la ca sëriñ bi wax Cheikh Mouhamadul Muntaqa dañuy njëkk a wax ne sëñ Muntaqa ci moom murit yëpp war nañ koo ñaanal mu yàgg fi ndamul murit yi la sagub yoon wi la itam te yu dolli na yaakaari murit yëpp bu ñu xoolee jamono yi weesu bi feebar bi tàmbalee ci réew mi ak ci àdduna bépp doxin wu rafet yu mu ci dox nga xam ne mbooleem sabab yi niñ ko war a jëfandikoo da caa jaar la ci murit yépp waaye itam loolu yàqul dara ci li dox suñu digg ak suñu borom tabaraka wa taala ñu war koo def ci ay jaamu yàlla loolu itam fexe na ba ñaar yépp ànd te dara wàññikuwu ci dara desul ginnaaw loolu nag liggéey bu rëy la boo xam ni sëñ Muntaxa defal na ko sëriñ bi defal na ko murit yi defal na ko jullit ñëpp ndax ci àdduna bi yaakaar naa moom rek mooy ki ci am tawféex yi mën a boole ñaar yooyu yëpp ndax amoon na jamono joo xam ni mbooleem jaamu yàlla yëpp a taxaw moom nag fexe na ba jaamu yàlla gi taxawul te liñ digle itam ci fàggu ak fegu lépp def na ko ba mat sëkk jiitu ca ñëpp itam warmaal ko ba ñëpp xam ne ma nga ca di ko def ni ko ñëpp yi defee itam kon Cheikh Mouhamadou Mountakha dinaay wax ne Cheikh Ahmadou Ba sëriñ bu mag bi sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu daraam neenut dama waxoon ne wasrif bi jaahil muntaqa lil umma igaathatan takfil ada wal gumma buy doowu fu ma ko jàngee rek sama xel day dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak doxinam mu rafet yi nga xam ne moom la dox ci jafe-jafe yi nu génn ndax sëñ bi da cee ñaan ci darajey Mouhamadul Mountakha mu mag ma mu baax ma muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def Seydina Muhammad moom yi di al Muntaqa muy xettal ci mboolem xeet wi
teg ca ne laysa li ummati nabi siwaaka yaa waaxidan aktharta li jadwaaka. loolee nag suñ borom da ko rafaatale Cheikh Mouhamadou Mountakha ci jamono jii nii ak ci jafe-jafe yii nii kon noo ngi koy sant bu baax tey ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu gën ko yàggal gën ko dolli tawféex ndax yéeneem ku ne xam na ne yéeneem kawe na lool yal na yàlla àggale yéene yépp nag leen ànd koog moom ci daraja Sëriñ Tuubaa. tomb yi nga xam ne nag moom la junj ci waxtaan yooyu yi ñu ko seetloo génnul daanaka juróomi tomb ba juróom benn ndax wax na ci tolluwaayu murit yi démb ak tey waaye li mu wax ne dañoo bi ñuy doog a gis sëriñ bi dañoo rët ginnaaw bi màndite jàpp leen ngir leerug sëriñ bi ak mbaaxam ak xéewalam yu bari ak barkeem bu rëy waaye màndite moomee nag ginnaaw ba nee na ba mu dañee nag ñu toll ci tolluwaay bii di war a wuti xam-xam war a xam sëriñ bi loolu wax na ko loolu benn la ci tomb yi nga xam ne moom la jëkk a wax ginnaaw bi wax na ci jëmmi xasida yi ci boppam ak diggam ak sëriñ bi ak ni mu jëmmale sëriñ Tuubaa wax na itam ci xam-xam ni mu nekk jumtukaay boo xam ne ngir jariñu ci xasida yi faw nu fàggu ko faw nu wut ko faw nu dox ca itam loolu it wax na ci yooyu yëpp dinañ ci ñëw insha allah wax na itam ci adduna itam ñu seetloo waxtaan wam njëkk a def 2019 wax na ci adduna ak ni mu ñàkke solo wax na ci lu bare bari moom la mujj sax nag wax na itam ci jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala ak niñ ko war a wute ak itam diggante wut adduna te mooy faggu lu lew niñ ko war a booleeg wut sunu borom tabaaraka wa taala loolu wax na ci itam ak yeneen yu sew sewaan ak diggante ñiy jàng xasida ak ahlu badrin alkiram ridwanullahi alayhim loolu daanaka ci gàttal mooy tomb yi nga xam ne sëriñ bi junj na ko ci biir waxtaan woowee ni mu ko waxee nag ci tomb bu njëkk bi ne murid yi sëriñ bi da leen a yéem ba tax na bi ñu koy doog a xam mooy bi sëñ bi feeñee rek ñëpp dañoo nekk ci rët mooy jaaxle ak jaxasoo ndax sëñ Tuubaa moom noonu ko sëñ Cheikh Mouhamadul Mountakha waxe moom xar baaxuk suñu borom la tabaraka wa taala ujubatan li kullil kawni maanaam day xar baaxuk suñu borom koo xam ni suñu borom mënu ko baaxee gis nañ sëñ Bay Jaxate koo xam ni day laaj suñu borom moo yàlla fii kii foo ko jëlee loolu day tekki loolu sëñ Mountakha wax nga xam ne murid dañoo rët ñoo jaaxle ci moom ndax mësuñoo xam jamono ci boobu mësula xam ku mel ne Serigne Touba loolu yi nag ak leeram gu bari ak mbaaxam ak jikkoom yu kawe ak cellteem ak barkeem bu bari moo def mandité ci biir murid yi ba mel na ñoom sëriñ bi da leen a doy sëkk ba boolewuñ kook leneen xamuñu leneen mel na sax mu tàggal leen ak seenug sago loolu mooy marxalab ñaareel bi nga xam ne moom la sëñ bi junju waaye nee na boobu itam la ca topp mooy dem ba nag àndaat ak seen sago nag mooy saxawa sukkur moom lañ koy wax te loolu lu ñu xam ci doxinu tasawuf la waaye nee na ginnaaw bi saxwa am na saxwa nag nee na jamono jii nu toll danoo war a yeewu delluwaat ci ak nite te jéem a jëfandikoo xam-xam nag ngir sëriñ bi li nga xam ne moom la fi bàyyee te sëñ bi wax na kàddu gu am solo dafa wax ne sëriñ bi dañ ko war a jéem a xam ndax jëmmi sëñ Tuubaa day jëmmal xam-xam maanaam sëñ Tuubaa da koo jëmmal maanaam jëmmi xam sëñ Tuubaa mooy xam-xam dëgg-dëgg xam-xam itam dëgg-dëgg moo la yóbbu ci xam sëriñ bi loolu yi wax na ko wax na ne sëriñ Tuubaa diirub ñu gis ko ba niñ ko noppee gisee jenn yitte la ma sa am te mooy boroomam subhaanahu wa taala te doxam bépp itam ak léppam itam mi ngi ci biir xasida yi loolu Sëñ Muntaxa wax na ko kon Sëñ Muntaxa jox nañu yoon wu leer naññi yoon woo xam ni buñ ci jaaree duñu réer mukk te mooy jamono ji wax na doxin wi mooy nu delluwaat ci yeewu xam li nu am xam sëriñ bi
jéem a fàggu xam-xam te jéem a li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi ñu jàngalewaat ko ba ñëpp xam ko ndax wax na buñ seetloo ci biir waxtaan wi wax na ci ne sëriñ bi bu weesoo diggam ak boromam subhanahu wa taala mi nga xam ne moom kese moo doon yitteem ndax nee na biñ ko gisee ba niñ ko noppee gisee diggam ak boromam rek moo doon yitteem waaye wax na ne bu loolu weesoo gindi nit ñi moo ci topp gindi nit ñi nag loolu moo indi ci li ma déggee ñu war a fàggu xam-xam ndax li sëriñ bi bind ak lim fi bàyyi buñ ko xamul duñ ko mën a jox ñeneen te adduna sépp ñun lay xaar adduna sépp mën ne ñoom ñun la ñuy xaar ñu jox leen lii fi sëriñ bi bàyyi te mooy xéewalug adduna ak alaxira Sëriñ Tuubaa niñ ko waxee nóoru daaree di maanaam turi xaside yi foo ko fekk da ngay gis da ciy boole adduna ak alaxira jagug adduna ak jagu alaxira moom la boole loolu yi nag adduna sépp moom la ñuy xaar lislaam joo xam ni dafa dellu ca na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon dara rëxu ca ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne doon yeesal diine ndax diine day bëgg a yàgg mat na junni at ak ñeenti téeméer am na yu ci dugg te bokku ci woon am na yu ñu ci génne woon te mbokkoon ci sëñ bi nag bi mu ñëwee da koo delluwaat ca na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon nga xam ne mboolem li ci dugg te bokku ci mu génne ko mboolem luñ ca génne woon te mbokkoon ci mu dugalaat ko ci diine jooji da nga xam ne moom la sëriñ bi jàngale adduna sépp nga koy xaar ci murid yi te ngir murid yi mën koo joxe faw xam-xam boobu mënta ñàkk loolu yi la sëñ Muntaxa junj foofu moo tax sëñ Muntaxa ay waxam moom ma njëkk a leeral ne man bokk ma ñi ko mën a dégg maanaam kenn ku ne fasakem dégg toll rek fasak dégg toll rek foofu nga cey waxee ndax léeg-léeg day wax ne suñu yitte jëpp na nekk sëriñ bi léeg-léeg mu wax itam ne sëriñ bi ci boppam mooy xam-xam nañ ko jéem a xam ndax buñ ko xamee rek danañu xam suñu borom tabaaraka wa taala danañu xam itam suñu diine loolu wax na ko wax na itam sëriñ bi lim nu bàyyee mooy liggéeyal sunu borom tabaaraka wa taala te liggéey bi itam mooy tasaare diineem ji ak jàngale ko ci anam ngam gën a wére te gën a dëppoog na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg woon ak nam ko bàyyi woon loolu kon ay poñ la yoo xam ne sëriñ bi taxaw na ci jëmmi xaside yi itam bu ñu seetloo sëriñ bi taxaw na ci bu baax a baax wax na ne xaside yi ñooy sëriñ bi wax na ne xaside yi ñooy sëriñ bi loolu nag lu am solo la lu yomb dégg la itam wala fi yàgg nañu wax ne mag fu mu nekkul ay waxama ko fay nekkal te Sëriñ Tuubaa li ci gën a yéeme mooy doxam bépp daa nekk ci biir xasida yi fi ne tey booy nett li dunduk sëriñ bi mën ngaa bañ a génn mbindam ndax fu mu toll bind na ko mën nañ ne lépp lu mu defit daanaka sax bind na ko bu dee ci yoonu géej gi gis nga defal na ko sax téere boo xam ne fépp fu mu jaar ak lu mu fa def ya ci ëpp solo bokk tënk na ko bind na ko am na ci yoo xam ne génn na nekk ci jasawu sa ko laatuf boobu am na yoo xam ne bind la yoo xam ne génn agut waaye li ci ëpp bind na ko kon jëmmi mbindum sëriñ Tuubaa mooy jëmmal dunduk sëriñ bi ci boppam foofu yaakaar naa des na fi mën a dégg li sëriñ bi wax ne xasida yi ñooy sëriñ bi mboolem itam jariñu ci sëriñ bi ku ne xam na ne loolu dinaa ci gën a ñëw insha allah te mooy sëriñ bi yitteem moo doon dimbali doomu aadama yi ci jubbanti leen ak tërbiye leen loolu itam ku ne xam na ne def na ko ci biir xasida yi ba boo koy jàng la sëriñ bi daa def ci ñam daan tërbiye xasida yi di ko def ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo koy jàng mooy junju li mu wax ne faaqat suyuq tarbiya wa kulla xayrin wa suyuq tarqiya waaw qasidati faaqat suyuq tarbiya wala kitaabati qasidati faaqat suyuq tarbiya wa kulla xayrin wa suyuq tarqiya ndax sëriñub tarbiya ak sëriñub tarqiya jubbanti nit rek la ñuy def ak dugal ci moom mboolem jikko yu baax yi génn ci moom mboolem jikko yu bon yi xasida yi itam loolu lay def ndax zikr la tudd yàlla la goo xam ne ku kawe jaar ci sëriñ bi loolu moo tax ki koy jàng itam da koy jubbanti di defar xolam di ca génne mboolem sikk yi di ca dugal mboolem jikko yu baax yi loolu yi dégg nañ ko ci am na lu am solo loo xam ne sëñ bi juñu na ko ci biir xasida yi dafa wax ne xasida yi boo koy jàng day soppi sa jëf yépp
jëme leen ci ngërëmul yàlla loolu Sëñ Muntaxa wax na ko te muy lu am solo ndax jëmmi xasida yi day maye ngërëmul yàlla loolu dinaa ci ñëw insha allahu taala wax na itam ne xasida yi ñooy yuurug ñooy yuquk yoon wi ñooy yuquk murid yi itam loolu wax na ko loolu mas na ko dégg ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne adduaa muxul ibaada maanaam ñaan mooy yuurug jaamu yàlla te xasida yi génnul ñaan ndax dikr ñaan la itam xasida yi tudd yàlla la ak tagg ko ak julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan ak jéggulu suñu borom loolu rek mooy xasida kon génnul ak jaamu yàlla génnul itam ñaan googi nga xam ne moom la yonente bi wax ne mooy yuurug jaamu yàlla sëñ bi itam nuróole na ñi nga xam ne ñooy jàng xasida te xam ko wax na nag xamkati xasida yi ñi nga xam ne ñoo ko xam di ko jàng di ko yittewoo wax na ne ñooñu bu doon jihaad la ñoo nekk ca bopp ba ñoo nekk ca njëlbeen ga ñooy taliatul mujahidina waaw loolu yi wax na ko loolu nag ngir ñu xam sëriñ bi li mu wax ci xasida yi faw ñu xam jëmmi dayob xasida yi du lu woyof xasida yi Sëñ Tuubaa du lu woyof dana wax ne Sëñ Tuubaa yàlla da ko defal ci mbindam barke boo xam ni amul ci meneen mbind mu may alquran ak xadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee wax na ne sëñ bi ci moom wax na ne ana la nii fil xatti maa lam yakuni wala yakunu xaaliqi li mumkini yàlla may na ko ci mbind loo xam ne mosu koo may mbindeef te dootu ko may mbindeef itam ndax mbindam xasida Sëñ Tuubaa yëpp dañ ko génnee ci biir alquranul karim loolu la Sëñ Tuubaa wax maanaam lépp xasida mën nañ ne cosaanam alquran la moo li wax ne xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min ay mawlaahu tuxraju lépp ci alquranul karim la ko balloo gis nañ moo tax ñu gis xasida yu bare bare am na diiwaan sax boo xam ne quraaniya lañ koy wax nga xam ne mboolem xasida yëpp dañ ko tënke ay aaya alquran maanaam lu bari ci aaya alquran am na ñuy dem sax bay wax ne mboolem alquran yëpp sëñ bi def na ko waaye bu dul lépp itam li ëpp ci alquran day aaya yu ci bare bari li ëpp ci alquran lu bare bari ci alquran ci ay aaya alquran sëñ bi tënke na ko ay xasida te loolu ku xam quraaniya ndax quraaniya xëy na bii ñu xam ni mooy li feeñ ci mbindum sëñ bi waaye la ca fii ñu itam ak la nga xam ne sullu na ko ndax sëñ Basiru daana wax ne ginnaawam lañ gis diwaan yi fi ne diwaan yi ginnaawam lañ ko gis ndax lépp lu mu daa bind rek li ci ëpp da ko daa denc def ko ci ay bërëb teg ko ci biir ay bërëbam waaye lépp génnutoon ginnaawam nag la lu bari ci diwaan yi génn loolu kon ci la ñu xamee ne alquranul karim mooy cosaanu xasida lu sell la lu wér la lu leer la ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne léppi xasida da ko tuxale ca lawxul mahfuz wax na ne ëlliwoom buy bind day janloog lawxul mahfuz di ca tuxale waajaha lawxi wa qilaami lawxa wa qalama alladi hada wa awxa maanaam mbindam di wax ne kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yaqilu léppi xasida yi ak léppi mbindam da ko tuxale ca allawxul mahfuz moo tax muy wax ju sell ju kawe ju ànd ak leer yoo xam ni léppi leer la itam ndax wax na ne wajal tawalifi ya anwaaran tanuur leer la jëmmi leer la moom xasida yi xasida yi dinaa wax ne léeg-léeg loolu ma xamut ànd naa ci ñu bari waaye damay wax ne jëmmi xasida gii nga tiim di ko jàng nii jëmmi leer la goo xam ni gii nga tiim day firi jëmm jooje ndax ku ne xam ne lépp loo xam ni lu nit wax la rek fi ne yàlla defal na ko ruux ilayhi yasaadul kalimu loolu la suñu borom wax ak tayibu maanaam baat yi ay jëmm la moo tax jëmmi waxi sëriñ bi lépp ay jëmmi leer la yoo xam ne mooy ne wax anwaaran tanuur wajaal tawalifi anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir Sëriñ Tuubaa yàllaa ko defal mu doon tànquwaayu jaam ñi maanaam jaam ñëpp ci moom la ñuy mooy géej gi nga xam ne ci moom la ñuy nampe ci la ñuy
jële mboolem li ñuy dunde maanaam xolam bu sell ba li mu wax ne xolam bu sell ba sunu borom da cee def bëbbug leer goo xam ni lii muy bind ci bëbb googee lay jóge te ni ma ko waxee lu bare bari ku ne xam na ne leerug suñu borom lépp leerug suñu borom da koy sotti ci ruuxug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam Sëriñ Tuba wax na ne mboolem ñiy jariñu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lañ cey jariñoo ci moom lay jaar wa bi turaqi xisbaka alxufaada wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba wa bi turaqi al ulama ci bër bi bare yoo xam ne wax ne mboolem ñiy jariñu ci suñu borom moo xam borom xam-xam yi la wala nit yàlla yi lañ cey jariñoo lépp ci moom lay jaar kon xolam mooy balluwaay ba mooy teen ba nga xam ne ci la ñëppi naane mooy li mu wax ne lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi gayri faydillahi dil amdaadi maanaam bëbbug suñu borom googu nga xam ne mooy bëbb ci xolam wajaal fuyuuda këlkël yi muniira quluuba xisbika wa astia nuura nga xam ne mboolem nit yàlla yëpp ci xolam boobee lañuy jariñoo ca la ñuy tànqe ca la ñuy leerloo ca la ñuy jëlee mboolem li ñuy am ci suñu borom tabaaraka wa taala xol boobee nag la wax ne li xalima yi bind ci xol boobee lay bàyyi ko xol ba mooy teenub leerug suñu borom tabaaraka wa taala wala mooy géejug leerug suñu borom tabaaraka wa taala moo tax mu ne lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi gayri faydillahi dil amdaadi moo tax leer googi nekk ci xasida yi nag moo tax iblis ragal ko suñ bi wax na ba tàyyi ne nafat qasaidi llaina wal xiyal mugniyatan an il xisaabi wal kiyal wax na ne jëmmi iblisu lain xasida yi da koy dàq wax na ne kitaabati tubashiru l musafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa moo raw kënu ci iblis moom xasida yi ni muy bégale rasulullahi moom xasida yi sallallahu alayhi wa sallam fu ñu koy jànge rek day bég tubashiru l musafaa waaye nee na moo raw kënu ci iblis tey xasida yi ci moom kon dañ ciy dégg ne lu rëy la ndax léppam yàlla da ko nangu wa min qad baana anna allaha lam yalidi wa lam yulad wa minni taqabbala alqalam maanaam léppi wa kulli qabila sabata anna allaha kaana lii bila suin wala durin wa kulli qabila léppam suñu borom da ko nangu qabila rabbul alamina kalimi Sëriñ Tuubaa xasidaam yi day lu rëy di lu diis di ndax jëmmi Sëriñ Tuubaa rek nga xam ne moom dara daa feesul bëtam te wax na ne lim ci am li ko ci suñu borom defal kawe na njortam yaa jaacilan xattiya fawqa danni wa danna gayri yaa azimal manni xasida loolu moo tax mu diis lool te rëy ba sëñ bi wax ne lu dul alxuraan te loolu sax dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko bind mu dib lettre mi ngi ci majmuwa bi si ablat mooloon wax ne yonente bi xamal na ko ne mboolem li nga bind maanaam moo kawe alquran lu dul alquran boog lu dul alquran ak xadis mi ngoog noonu moom la suñu borom gën a sopp itam ci lu dul alquran ak xadis kon jëmmi xasida itam jot na wala dana baax dana jaadu nu xam la maanaam xasida yi mooy lan xasida buñ ko waxee wax naa ne mbooleem xeeti xam-xam yépp mi ngi ci xasida yi ay xeet la am na yoo xam ne xasida yi xam-xam la am yoo xam ne xasida yi tudd yàlla la Sëriñ Tuubaa wax na ne farra li nazmi wa li nasri kullama wala kullu ma farra ilayhi al ulama wal awliya mboolem li boroom xam-xam yi daw wuti dañoo daw loolee moom daa daw wuti sama mbind mboolem li awliya yi daw wuti loolee moom daa daw wuti sama mbind farra li nazmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al ulama wal awliya kon xasida yi daa boole ñaar mooy ab làmp la ndax xam-xam leer la ni ngeen ko xamee dinaa koy misaal ci wax ne kii jàng xasida wërta neenal genn wet ndax xasida yi da ci am wet goo xam ne wetuk xam-xam la waaye am ci wet goo xam nag mooy wetuk tudd yàlla yi nga xam ne mooy doxub xol nga xam ne maqaamaat yeeg yéeg bi ci la nekk wa fi tawali fi l maqaamaat ijmaa
ñaar yooyu waree su cee neenal benn waaw ngërëmam itam da cee nekk ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala dafa nekk ci biir xasida ila xattiyal baaqi yaquudu ridaahu ila xattiyal baaqi yaquudu ridaahu hazamtul ida turran bi dikri ladal kadmi waaw kon faw nu ràññale kon ne xasida ñaari wet la am na wetu xam-xam gi am na yoo xam ne xasida xam-xam kese la ndax Sëñ Tuubaa may yi muy wax day wax ne yàlla defal na ko ko ci kitaabati wala xatti wala tawaalif yi loolu la ci wax te loolu na mu ko waxee ci xasida yi nga xam ne xasida yi tudd yàlla la ak xasida salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam jaalibatul maraaxib ak nuurud daarayni ak mafatixul bisri noonu it la waxee ne yabussu uluma diini xatti mujaddidan nga xam day jëfandikoo baat yooyu ne mbindam day yeesal diine day jàngale xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy dundal diine wax na ne kitaabati tubayinul furuda wa sunan alladi kafa tamrida nga xam ne nee na mbindam day leeral farata yi di leeral sunna yi am na fu mu wax ne yabustu fi sunnatihi xattil funuun maanaam mbindam day leeral fànni sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam hadiyatu rabbi qad hadatni wa sufiyat wa xatti yuril garraa dal xussi wa na yi wax ne xasida maanaam mbindam day leeral sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon wax na ne itam mbindam day dundal lislaam bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami kon faaw nu xam ne itam mbindum Sëñ Tuubaa ñaari wet la taxawee nu wet goo xam ni dañ ci xamee diine te loolu bari na loolu lu mu ci bind mawaahibul quddus fi nadmi nasri cheikhina sanusi loolu ci tawxid la ko bind lu mel ne faydul ganiyil mughni fi nadmi ma an suluki yughni ak jasbatu sigaar an laibin li xidmatil muxtaar yooyu xasida la waaye xasida yi xam-xam la bu sëñ bi bind ci wàllu tawxid bu dee ci wàllu fiq bari na ci lu mu ci bind al jawharu nafis ak lu mel ne nahjul xaqiqa ak tasawudu sigaar ak tasawudu shubaan ak yéen demee bu dee ci tasawuf itam bari na xasida yu mu ca def lu mel ne masalikul jinaan ak mulayinu sudur ak munawiru sudur ak maxaaliqu an niiraan ak yeneen dénkaane itam bari na lool majmua bi si laat mooloon te dajale woon ko ci jamonoom boobi moom lañ tudde al majmua as-sughra am na beneen majmua itam boo xam ne dañ caa boole diiwaanu sirkil jawahir dénkaane ci ne yëpp ñu dajale ko ci mu gën a rëy te sunu mbokk yi nekk Italie ñoo ko mooloon yaakaar naa ci jamono Sëñ Saaliw ci ndigalam itam ak lu mel ne silkul jawahir masalan ci moom ak diiwaanam ba loolu yi yëpp mbindi sëñ bi la yoo xam ne ci wàllu xam-xam ak jubbanti doomu aadama ca la jëm ci teggi ni murid itam sëñ bi bind na ci lu mel ne nahju qadaa'il xaaj ba ci xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi bind na ci def na 40 xadisan boo xam ne mi ngi ko tuddee nafaisu durar fii kalimaati xayril basar kon xasida xam-xam yooyu mun la ñàkk ndax li sëñ bi wax ne moo nekk ci mbindam ak di wax xatti ak tawaalif yi ak kitaabat yi noonu it la waxee ci xam-xam yi wax ne mbindam itam day jàngale diine di jàngale farata di jàngale sunna yi di leeral sunna si yonente bi di leeral diine ji gën a wér mu di ko leeral ci anam nga mu gën a leere nekk noonu ci wet gi itam xasida xam-xam am na xasida xam-xam waaye am na xasida tudd yàlla niñ ko xamee ndax wax na ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat maanaam mbindam tudd yàlla la ak sant suñu borom tabaraka wa taala am na feneen fu mu wax ne raamat qasaidi salaata wassalaam li dil mazaya zi jawaamiil kalaam wax ne jëmmi mbindam ci boppam lenn mooy yitte mooy julli ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maanaam xasidaam yi seen yitte mooy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñuy sàkku waxtu ne maanaam kon xasida yi julli ci yonte bi moo ko feese moo tax ci wàllu zikr itam ak julli ci yonte bi loolu it def na ci xasida yu baree bari mën nañ cee xasida yi tagg yonente bi itam muqaddamatul amdaax ak mawahibun naafi ak jazbul qulub ak jaalibatul maziyat ak yeneen bu dee xasida yi nga xam ne ci la julli ci yonente bi moom it bari na lool mel ne muqaddamatul xidma am na bu ndaw ak bu mag nuuru daarayni ak jaalibatul maraaxib ak mafatixul bisri ak durru samin ak fatxul gafaar ak yeneen kon foofu gàttal gi mooy murit bi
wërta neenal genn wet ci mbindum sëriñ bi lépp mbindum sëriñ bi la ñu war a jël maanaam ngir xam nga li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne xasida yi ñooy sëriñ bi maanaam ñooy jëmmal sëriñ bi ngir jëmm jooju yi mën a ma nga mën a téye ci léppam faw nga jël wet yëpp dinaay wax ne bu ma ko doon misaal murid bu fekkoon dama ko doon misaal ci oto faw mu am gasoil boo xam ni mooy tax mu mën a dox gasoil boobee nag mooy xasida yi nga xam ne moom la ñuy tudde yàlla xasida yi ñuy jàng di ko tudde yàlla murid bu ne war na ci amul dog bu mu saxal ndax Sëriñ Tuubaa wax ne waalam bi anna dikra quutul qalbi maanaam loolu mooy dundub xol mooy gasoil bi nga xam ne mooy mën a dox mooy tax nga mën a dox te ku ne xam ne ni ma ko waxee lu bare bari yoon wi boo ciy dox ci doxinu sëriñ bi ci ngay dox loolu ci yoon yëpp la nit yàlla yëpp nangu nañ wax ne yoon woo ne sëriñ boo àndal ci doxinam ngay dox moo lay xëcc te Sëriñ Tuubaa doxinam day doxin woo xam ni mooy wi gën a gaaw ci li yàlla sakk loolu yi nag boo ciy dox te adduna si dañuy wax ne kawnu bi lépp ak lëndëm la leeruk suñu borom rek moo ci xoy noonu la ko ibnu ataillahi sikandari waxe woon ne al kawnu kulluhu zulmatun léegi nag kuy dox ci aw yoon wa lëndëm wala ci bërëb ba lëndëm war nga amul leer goo xam ni moom lay niital yoon wi leer googee nag mooy xasida xam-xam yi ab oto du gaasuwaar rek moo koy yóbbu rawatina ci bërëb yu lëndëm ay làmp mënu ca ñàkk làmp yi nag mooy xasida xam-xam yi mooy tax nga tegu ci yoon wi te doo ko wàcc mukk ndax boo dee dox ci lëndëm yoroo làmp te dox vitesse wu gaaw mën nga jàdd yoon wi te doo ko yëg lii tax nag doo jàdd yoon wi mooy ngay yor ay làmp yu leer di xam fi ngay jaar bañ a dugg ci pax bañ a dugg ci dal ci garab bañ a dal ci ëkk waaye nag ku ne xam na ne oto itam faw bu amee gasoil làmp ya leer muy dawit faw mu am koo xam ne moo koy bijjanti muy ab chauffeur loolu mooy ab sëriñ it mun ci ñàkk boo xam ni moo la naa defal ak bul def di la jubbanti di la jëmale mbir waxtu wu ne ci la gën a baax ba keroog ndax saw doxin mën a ñoŋ kon yooyu mënta ñàkk kon gàttal gi mooy xasida yooyu yi nga xam ne sëriñ bi jëmale na ca mboolem murid yi wax lim ci wax ndax wax na ci biir waxtaan bi ne yéen am ngeen tawfeex ci bi leen suñu borom xiiree ci xasida yi xasida yooyu kon murid yëpp war nañoo xam nan la ñuy jëflanteek moom ndax xasida yi itam am na yoon lépp loo gis rek am na yoon maanaam loo xam da nga cey doxee sa sago ak sa xelum bopp amul ak murid rawatina murid kenn du ci doxee sa xelum bopp murid moom lépp sëriñ bee ko jàngale leeral ko ci anam gu leer nañu len lu ci keneen di xalaat amul kon waras naa xam nan la ñuy jëflanteek moom ni ñuy jëflanteek moom nag gàttal gi mooy la cay xasida xam-xam ñu di ko jàng ngir mën a xam yoon wi mu mën a nekk ab làmp ci sunu kanam di nu niital fi nu jëm hërëba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaidiya yahtadil murid loolu la sëñ Tuubaa wax kon njub goo gi nga xam ne moom la sëñ bi wax ne maanaam mun la ñàkk te mi ngi ci xasida yi loolu ngir nu am ko faw nu xam lu xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi def muy xasida xam-xam yooyu nga xam ne mooy jàngale xam-xam waaye xasida yi ci desit muy xasida yi tudd yàlla yi nga xam ne moom la ñuy jàng waxtu wu ne moo xam xasida salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la wala tagg yonente bi wala jéggulu ko wala jéggulu suñu borom wala ñu demee xasida yooyu itam am na wu yoon Sëriñ Tuubaa wax na ne dara ëpput solo tudd yàlla subhanahu wa taala amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru maanaam amul lu ëpp solo tudd yàlla te tudd yàlla mooy jàng xasida tudd yàlla ndax suñu borom ci alxuraan day wax ne na bari udkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakarallaha kathiran wa dakirina allaha kathiran rek lay wax waxtu ne na bari loolu mooy indi bési xasida yi ñuy def di jagleeg Sëriñ Tuubaa goo xam ni lu dara ëpp ko solo ndax Sëriñ Tuubaa bokk na ñaanoon na bërëb yoo xam ni xam nga waxoon na ne saraatu baaniyan binaa ad dikri maanaam yitte mooy tabaxu tudd yàlla boo xam da ko bëgg a yëkkati tabax boobee da nga yëkkati ku ne wax dëgg yàlla ndax murid yi ñi ngi jàng xasida waxtu ne di dajaloo ci ay bis yoo xam ni jàng xasida kese lañu fay def di tudd yàlla ba waxtu wa del si waaye nag ku ne xam na ne lu ne am nay teggin rawatina ak murid moom Sëriñ Tuubaa da wax ne maanaam ruuxuk ak murid fi ne mooy ay teggin lu mu génn rek loola
bu dee ak murit it murit ga de maanaam jëmm la ju dee joo xam ne amatul ruux waaw Sëñ Tuubaa nag jàngale na teggin yi nga xam ne moom la ñuy tudde yàlla wax na ne wa udda min aadaabi dikri daakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbil al qiblati daa tarabbuci aw mutawarrikan kaman salla faci tayiba raihatin id la taxlu majalisu dikri ida ma tajlu an ilmalaikati bistimaaci wa mumini ljinni ala alijmaaci wa udda ixlaas alfata bi tasfiya adkaarihi min kulli shawbin fadriya wax na ne ki nga xam ne mooy tudd yàlla maanaam kii jàng xasida rek war naa toog ci bërëb bu laab maanaam bërëb bi ngay toog na nekk bërëb boo xam ne mën nga faa jullee na nga jublu penku itam mel ne kuy julli mooy def ci yitte xasida tudd yàlla goo xam ni suñu borom da wax ne ana jaliisu man dakkarani booy tudd yàlla yaa ngi jataay ak suñu borom nag boo jataay ak moom waroo caa boole leneen moo tax di jàng xasida di ko booleeg yeneen i wax ak di léeg-léeg nga xewlu fii léeg-léeg nga naan kafe fee loolu it yaakaar naa ni sax du ay teggin moom waaw te itam war nga ko boole xet gu neex tayyiba raihatin ndax Sëñ Tuubaa da wax ne jataay yi nga xam ne ci la ñuy jàngi xasida rek muy jataay tudd yàlla yooyu majalisu dikr malayka yi dañ fay ñëw te malayka yi xeet gu neex googi dafa bokk ci li ñuy bëgg ci jataay bi waaw mi ngoog ak jinne yi itam ñi ci gëm yàlla dañuy ñëw di fekk jataay yooyu moo tax sëñ bi am na fu mu ko tënk foo xam dafa wax ñaari teggin yoo xam ne mënta ñàkk nga xam ne képp kuy jàng xasida war nga koo boole ci sa dox mooy waxris alal ixlaasi wal ixfaayi anil wara tumdax la dal jazaayi maanaam na nga xéer ci ñaar mooy na sell te li nga ciy def it bul yittewoo nit ñi xam ko ne wutal ab dog bu am solo ci xasida yi nga di ko jàng te yàlla rek a tax bul yittewoo nit ñi xam li ngay def ak li ngay jàng yéene ji itam na sell dinaay wax ne bu ma ko doon misaal ci aw ñam xasida yi aw ñam la ndax mooy lekkuk ruux mooy dunduk ruux waalam bi anna dikra quutul qalbi maanaam mooy dunduk ruux maanaam tudd yàlla yi rek lay dunde li nga xam ne suñ jëmm yi mënta ñàkk xéewal yi ñuy xéewloo noonu la ruux mënta maanaam mënta ñàkk moom it xasida yi ñuy jàng waaye ku ne xam na ne booy xéewlu boo bëggee xéewlu faw nga raxas say loxo mënut ci ñàkk ndax bu dul loolu dina am microbe yoo xam ne ci sa day takk sa loxo te boo ko lekkaalee mu jural la wéradi xasida it noonu la xasida du lore waaye boo ko defut ci laab loolu yi lay dal ci xéewal ga rek mën na laa dal mën naa am yu ca tàbb yoo xam ni ay sikkale yoo xam ni mën na laa gàllankoor wala mu yàqal la wala mu nga bañ caa am li yañ ca dige wala li ni demee moo tax kon xasida ki koy jàng war naa ànd ko laab te def ci yitte ju kawe kawe kii lekk faw mu tudd yàlla njëkk loolu mënta ñàkk ndax Sëñ Tuubaa dara wax na ci sirkul jawaahir ne kii xewlu bu tuddul yàlla seytaane day bokk ak moom xewal gi waaye loolu it li muy tollool ci jàng xasida nga xam ne mooy dundu xol mooy yéene mën ca ñàkk ndax innamal a'malu binniyaati loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax wa innama li kulli imrin ma nawa ku ne xam na ne am na ñoo xam ni sama classe gi dañuy dégg ñu ne xasida sàngam boo koy jàng rek doo ñàkk dépense ñu jël ko maanaam yow yaa ngi jàng xasida gi waaye yàlla taxul jëmmi sëriñ bi taxul am dépense moo tax moom ngay lijjanti yow maanaam yow li ngay jaamu mooy dépense bi loolu mën nga ko caa am de xëy na mën nga ko sax bañ a am ndax yéene ji moo sellul moo tax yéene ji lu ci am solo la kii jàng xasida war naa fexe ba yéeneem sell mooy muy jàng te yàlla kese tax bañ caa boole leneen léegi nag xasida yi moom la ci sëñ bi la ci suñu borom def dëxañ ko ca loolee moom booy jàng rek faw muy ñëw moom booy jàng te yàlla rek tax faw muy ñëw moo tax bul yittewoo yeneen yi liñ ci wax ak dana maye lii ak boo koy def da nga xam nangama yooyu yëpp bu mu la yitteel yow jàngal te yàlla rek tax def ko ak tudd yàlla ak jaamu yàlla sa digg ak sa borom te liggéeyale ko sëriñ bi mën nga caa def mën nga ko def sa addiyee sëriñ Tuubaa ak naafila la mën nga ko joxe addiyee waaye bul ci fas mukk mbirum adduna ndax sëriñ Tuubaa dinaa ci ñëw ci bu ko waxtu yu mayee Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na poñ bu am solo ci wàllu adduna buñ ci accès dinaa leeral ne sëriñ Tuubaa moom daray adduna du woon yitteem waaw ba tey xéewlu adduna gi yaram wi xéewal yi mu soxla bokk na ci li mënta ñàkk mooy jël ca lu yam lu tolloog sa
maanaam bu am na boo jëlee lu ëpp ci ñam wi da ngay daal di fër te fër da la jural yeneen i feebar xasida itam noonu la mooy dundub xol mooy lekk gën a neex ci ruux waaye nag am na quantité boo xam ni moom da nga ko caa war a da nga caa war a yem bu ko ëppee rek maanaam mën na laa jural yeneen jeexit yoo xam ni maanaam sa digg ak nit ñi ñooy yàq ndax xasida moom du yàq dara moom sab dox mën naa gën a kii waaye mën na laa yóbbu foo xam ni dootoo mënante jëflante ak nit ñi masalan moo tax jël ci tolluwaay lu tolloog sab dox lu am solo la ba tey itam kenn ku ne daa am ñam woo xam ni moom nga gën a jublu mu ne ci xéewali adduna yi kenn ku ne am na ñam woo gën a jublu am na ñoo xam ni masalan ceeb mii ni mu neexee ci ñenn ñi am na ñoo xam ni bu leen maanaam mënuñu ko neexul ci ñoom kenn ku ne daa am lu gën a neex ci yow moo tax xasida itam noonu la demee mooy dundug ruux waaye bari na bariwaay boo xam da ngay seet la ci gën a dëppoog sa bëgg gën a dëppoog sa ruux wala nga gën caa yige sëriñ bi rek nga jël loola te yem ca nag waaw ndax goo ci jël rek te sellal ko te yàlla rek a tax insha allahu taala li nga ci sàkko lépp da nga ko ci am kon tegg ni yi mooy wax ni kon mun ci ñàkk gàttal gi mooy faw nit ki koy jàng na amuk laab dana teew lu yéene dana ci jël lu yem lu dëppoog rek waxtoom ak jamonoom ak doxinam te itam mu am ca ndigal itam ndigal it baax na ci li ngay jàng ci xasida dëgg la sëñ bi maanaam sëñ wax na ne sëñ Saalu daana wax ne xasida ak alxuraan moom loolu gën a sëñ Basiiru xel ko mu di ko wax ne sëñ ñaar yooyu moom lu ci neex mën ngaa jàng waaye li ngay saxal nag am ci ndigal moom loolu yaakaar naa da koy gën a jagal da koy gën a barkeel ndax sëñ Tuubaa daana wax ne maanaam laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni ndigal li da koy gën a barkeel da koy gën a jagal day gën a gaawal sa dox day dox sa diggante gi jeexit yu baree bari yoo xam ni mënoon naa nekk ay gàllankoor ci yow te boole ci itam boo koy jàng ni ma ko waxee rek nga defe ko ci bërëb bu laab ànd ak laab jublu penku bañ koo booleeg ay wax wala xewlu wala seetaan ni yeneen i mbir te ànd ak xet gu neex te itam am na waxtu yoo xam ne itam sëñ bi ci la daa jàng lu xasida waxtu yooyu itam mënees na koy dàkk lu mel ne ginnaaw takkusaan ak lu mel ne ab yor-yor wax nañ daana jàng lu xasida ak wala boog ginnaaw timis it am nañu ko wax lu mel ne sëñ Seelu moom ginnaaw timis daana jàng lu xasida waxtu yooyu nga xam ne sëñ bi daana jàng lu xasida mat na kii te di ci yéene itam ak tërbiya wu itam ndax xasida di tërbiya wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi te moytu itam taawil yi masalan bari na sama classe gi bayit yoo xam ne dañ koy firi te nañ koy firee léeg-léeg ñoom dañuy juum ci baat yi ñuy firee ñoo ngi di waxtaan léegi bu ñu toogee ci biir ma kilifa yi ma leen wax ne lu mel ne sëñ bi wax ne malakani dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaarahu muhammadu wala ñu bari wax dañ jàpp ne maanaam malakani mooy jox na ma da yaakaar li ñu ko jox mooy adduna ad dunya fekk ad dunya foofu day amee maanaam fi dunya wa fil axirati maanaam yàlla jox na ko ci adduna ak ci alaxira yàlla jox na ko maa indahu loolu ma fool mi maa indahu lixtaarahu muhammadu la nga xam ne moom moo nekk fa suñu borom te yonente bi tànn ko loolee la ko suñu borom jox waaye du adduna si nga xam ne moom la ñuy xëccoo fii loolu it bayit yu mel noonu bari na lool yoo xam ni niñ koy firee maanaam bi day kii kenn ku ne xëy na teewlu nga ci yenn loolu it lu mat a moytu la maanaam firi mi sax jërut di xuus ndax dajee bari waxin yoo xam ne sëñ bi kese moo xam lam ci jóg am na loo xam ni itam lu mat a moytu la mooy xaside yi dafa bari lu ci ne ci ay may sama classe gi nag mën ngaa jàng xaside rek jàpp ne yow lañ ca wax ci may yaa ko moom mbir mi demewut noonu am na ci may yoo xam ne sëñ bi kese moo ko moom ndax boppam ci la ko jëme ci misaal moo tax ma wax ne li mu wax ne yaa waahiban wahabtali kun fa yakun loolu du ku jàng nooru daareen rek am nga kun fa yakun loolu sëñ bee ko moom am yoo xam ne nag masalan maanaam ci mbind mi la ne ci jëmmi xaside gi la ne ni ma ko waxee léegi xaside yi ay jëmmi leer lañ ndax wax na ne zintu qasaida taduru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may na am na xaside yoo xam ne seen yitte mooy far mboolem luy safaanub dëgg ci kaw suuf mooy seen yitte mu xaside yi dañoo nekk ci liggéey zintu makatiba taduumu rasida kulla muaadin wajha rabbi qaasida am na xaside yoo xam ne seen yitte mooy fuglu mbooleem ñi nga xam dañoo noonu suñu borom yi ak di leen indi li jafe-jafe kon xaside yi day am yoo xam ne ci biir xaside gi la ne
loolu it lu mat a bàyyi xel la maanaam am na yoo xam ne sëñ bee ko moom ci xasida gi am yoo xam ne ci biir xasida gi la ne nga xam ne boo ko yàggee jàng nag mën ngaa dem ba jeexit ja ak ndona la fekk si la boo ko yàggee jàng te di ko sellal waaw am na yoo xam ne nag ci xasida gi maanaam képp ku ko jàng rek am nga ko moom masalan ila tawalifi yaqut la loolu sax mën nañ ne ci xasida la ne waaye li mu masalan ci mel ne jaalibatul maraaxib ci la loolu gën a bari wax na ne wa xutta waxfir li man yaqra'u dha nizam fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaaru maanaam nga xam ne képp ku ko jàng rek yàlla jégal na la maanaam yooyu moom ki koy jàngal la ko sëñ bi fàggul mooy wa alihi wa sahbihi waxfir li man yaqra'u dha nizam fi kulli zaman ak li mu wax ne wa xutta ma alayhi min dunub yaa maali an bi jaayihi danubi wa hab li man yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atat ni kutubu yooyu ay mbir la yoo xam ne sëñ bi da koo fàggul kii jàng nga xam ne foo jàngee rek am nga ko moom mën ngaa garanti ne loolu moom am nga ko wajlub li man yaqra'uhu xayra muraad loolu moom ci jaalubatul maraaxib la ëpp moom yoo xam sëñ bi da koo fàggul kii jàng lu mel ne bidayatul xidma gis nañ mu wax ne waqbal bi jaayihi tihil bidaaya wa hab li man yaqra'uhu wilaaya yooyu moom ki koy jàng waaye nag foofu yaqra'u fi'lu mudaari la fi'lu mudaari mooy ku sax ci di ko jàng ku sax ci di ko jàng yàlla na ko yàlla defal lool ndax ne loolu moom ginnaaw sëñ bi ñaan na ko amul sikk ne yow boo jàngee rek te sax ca di ko jàng loolu moom di nga ko am ca nooru daareen am na yeneen xasida yoo xam ne loolu da koy wax kon loolu lu mat a bàyyi xel la du loo ci gis rek jàppal nga jàpp ne yaa ko moom wala am nga ko wala demir ji maag sëñ bee ko bokk de demul noonu am na ci yoo xam ne sëñ bi kese moo ko moom ndax moom kese sax moo ko sañ a wax ni ma ko waxee lu wax yoo xam ni Sëñ Tuubaa kese moo ko moom te kenn fëkk ko ca te moom rek kenn moo ko sañ a wax waaw loolu wajaal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujóora rusuli loolu moom du maanaam ñëpp ko ca fekk wax dëgg yàlla kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la loolu mooy gàttal gi sëñ bi itam Cheikh Mouhamadou Mountakha bokk na ci poñ yi nga xam ne bu fekkee ne waxtu wi kii na ñu juñu ma ko waaye bokk na ci poñ yi mu wax itam mooy xam-xam wax na ne xaside yi dafa aaje jàng xam-xam ba géeju ca ñëw nag dugg ci xaside yi baat bu am solo la sëñ bi wax foofu maanaam xaside yi mënees na cee jariñu ci sóobu ci nii rek waaye boo ci àndee xam-xam sab dox day gën a leer day gën a gaaw sag jariñu itam day gën a gaaw jeexit yi itam ci day gën a gaawee loolu moom amul sikk moom ndax ku ne xam na ne xam-xam ni ma ko waxee ak leer la goo xam ni mënta ñàkk mooy li lay niital yoon wi waaw Sëñ Tuubaa gis nañ wax na ne jihaad ji muy jihaadi xam-xam la inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa yaqulu ahmadu lu mu ko waxee yad'u al mala bil ilmi wal ibada yaqulu ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada kon doxub sëriñ bi dox yi nu xam-xam la mun ci ñàgg si maanaam xam-xam mooy ngànnaay li Sëñ Tuubaa doon xeexee nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy fullaal yaa ngi gën a sàmm ngànnaayal Sëñ Tuubaa loolee dama am waajur bu baax boo xam ne day wax ne ku toll ne sëriñ bi ngànnaay la muy xeexee ku koy woyofal rek yaa ngi mel ne kuy sot sëriñ bi yow moo tax te xam-xam fi ne buñ seetloo yow mal xiyaam la ca suñu borom di taw feexal gaaña du ceegee ne ay lekk ki naan rek xam-xam moo ci ëpp solo xam boo gisee Sëñ Tuubaa maanaam suñu borom ñi muy ubbi wala ñu al ilmul ladunni ñam cay ubbi xam-xam la leen di jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam rek la ko suñu borom wax ne ko ñaan ma ko waqul rabbi zidni ilman abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman kon xam-xam mënta ñàkk gis nañ Sëñ Tuubaa mi nga xam ne suñu borom da ko jox léppam bokk na ci may yi muy wax yi jëpp may xam-xam la wahabtali uluma man taqaddamu wa man taaxaru bikun ya akramu ma xam suñu borom jox na ko xam-xam yi mbooleem ña jiitu woon ak xam-xam yi mbooleem ñi ñëwagut mu dajaleel ko ko ndax xam-xam mooy mbir mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne moom ñoom baywu fi dara lu ñuy donn ci mbiri àdduna ma taraknaahu sadaqa waaye al ulama warasatul anbiya maanaam borom xam-xam yi ñooy donn yonente yi waaye lañ leen di doon ne xam-xam lay doon kon xam-xam boobu mën la ñàkk
te itam Cheikh Mouhamadou Mountakha da cee wax lu am solo mooy lii fi sëriñ bi bàyyi ngir nu yóbbu ko fa mu war a dem fépp ngir àdduna sépp mën cee jariñu faw nu fu laal xam-xam fi ne jataay yi ngeen def rek bu ci xam-xam génnoon du mën a sotti fi ne kenn ku ne mën naa beru ci nun di jàng say xasida waaye lii ngeen def nga xam ne mbooloo mu bari tey incha allah dinañ ci jariñu loolu yi xam-xam génnu ci moo tax xam-xam mënta ñàkk xam-xam nag du ŋàbb sa téere rek di dem di tëralu yoon yi ñuy jànge xam-xam yu bare bari la waaw kon loolu it lu am solo la loo xam ne sëriñ bi taxaw na ci te muy lu mënta ñàkk itam ndax Sëriñ Tuubaa ba mu jógee rek dana day yeesal diine diinun si waa islaamihi laa yuhamadu inda lillahi wa bihi nu jaddidu waaye na mu ko yeesale mooy daa taxawal daaree xam-xam sàkk ay mag yoo xam ni dañ doon jàngale xam-xam ñooña mën nañ caa lim ñu bare bari borom Daarul Muxti ca la bokk sëriñ Mamour Jaara ca la bokk Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye jëmmooy ca la bokk sëñ Dame Abdourahmane Lo ca la bokk sëñ Mouhamadou Dem ca la bokk ak ñeneen ca wet ga itam mu wut daara yi tërbiye joo xam ni ku génne ci daara xam-xam je mu jaar la ci tërbiye ndax dana wax ne njàngum kese itam maanaam bu ëntaku tërbiye loolu yaa ngi mel ne ku jël ngànnaay rek jox jëmm ja mën na caa jëfandiku ci anam gu kii waaye mën na koo jëfandiku ci geneen anam moo tax tërbiye gi itam mënta ñàkk Sëriñ Tuubaa seetlu nañ bi fi Mamour Anta Sali jógee te booba waa Kajoor gépp daje kilifa ya daje bëggoon ko booleeg buurub adduna ba lam leen wax xasida gam leen tontu mooy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi waaye dajaa teg walastu raadiya gayra al ilmi wa diini maanaam lu dul xam-xam du diine loolee soxlawu ma ko kon te xam-xam masalan njariñ li weesu na foofu fi ne tey xasida yi nuy jàng nii dinaay wax ne ku ne seetlu na ne am na yu ciy tàbbi fi ne xasida léeg-léeg ñu génne ci lu ci bokk léeg-léeg itam ñu dugal ci lu ci bokkut tubaab yi am na yoo xam dañu ko cee tàbbal te loolu xam-xam kese moo ko mën a moo ko fi mën a jële waaw moo tax xam-xam bi mën la ñàkk maanaam sàmm na loolu sëriñ bi xam-xam moo koy may gis nañ masalan lu mel ne mu layinu sudóor ba mu njëkk a bind sëñ Basiru dafa wax ne laibat biha aydi talamida maanaam taalibe yi dañ cee dugal seen loxo xam nga bu ñu daa bind bu njëkk léeg-léeg ñu bokk fii dara léeg-léeg ñu kii yooyu nag daa dem ba tàbbi ci biir mbind ma mujj desul xamante li sëñ bi bind ak lim bindut moo tax sëñ bi ba mu ñëwee ba mu jógee ci géej gi da ko folli bindaat ko muy Munawwiru Sudóor te ne bu ñu gisee Munawwiru Sudóor am nay buntu yoo xam ni sëñ bi indiwatu ko te la sëñ Basiru wax laibat biha aydi talamida loolu nag xam-xam rek moo ko mën a sàmm fi ne tey masala dañuy gis maanaam xasiida yi móol boo xam ne dañuy gis ne lii moom ci naxwul arabi ak qawaidu luga al arabia da ngay gis ne lii moom njuumte la te Sëñ Tuubaa wax na ne moom du juum moom yàlla ci moom moo ko musal ci njuumte ak li koy nuru yaqi qilaamiya al xata wa sahwa baaqin waqaaniya al ida wal lahwa wa saanani an xata in walaahi da yàlla ko musal ci njuumte léegi te léeg nga gis yoo xam ne da nga xam ne lii njuumte la kon njuumte loolee la ko ci dugal ñàkk xam la kese fi mu ne tey dangay gis lu mel ne kalaamun qadimun laa yumallu samaauhu tanazaha an qawlin wa filin wa niyati xasida googu mi ngi ci mujarrabaatu dayra bil kabir te mujarrabaat dayra kabir ba maanaam moo jiitu sëñ bi ci ay téeméeri at te fi ne ñu bari dañ koy bind di wax ne maanaam sëñ bee ko bind di ko moomale te loolu bari na loolu fi ne allahu xayun samadun wa baaqi subhanahu du kanafin wa waaqi ñii dañ naan la sëñ bee ko def ñii la sëñ baaraa ko def ñii naa te fekk boo demee ci al ansaamul mubaaraka bu Cheikh Mouhamad Ilmaami ma nga ca te Cheikh Mouhamad Ilmaami jamono yi muy génn àdduna boobu sëñ baa nga poroxaan mooy jamono yi sëñ bi nekk booba lay jàng xam-xam kon xasida googu day jàpp ne jiitu na ko te Cheikh Mouhamad Ilmaami diiwaanam bi boo ca demee maanaam allahu xayun samadun ba mu ca wax moog bii benn lañ fenn rek lañu wute mooy mustasfiina bil giyaasi ahmada moom la wax fee te fii mustamsikiina moo nekk ci bii sëñ bi nag doon ko fonkoon Cheikh Mouhamad Ilmaami moomu ku fonk la waaw ak kii masalan
tey am na xasida goo xam ne xasida suuratu sarxi nga xam ne mboolem ñi koy yër day jàpp ne lii moom sëñ bi defu ko ndax la ca ne ci ay njuumte yoo xam ne du njuumte yi mbind nii moom njuumte yi tëralii ni wax ji nga xam ne mel na ne sëñ bi def na xasida suuratu sarxi waaye bii ñu mool nii bokkut ak boobee waaw tey masalan am na xasida yoo xam ne dañuy xam ñeneen ñi ko def lu mel ne sëñ Moussa loolu mu wax kiin diirul alamina nga xam ne am na jamono mu siiw ñu am ñu koy am na jamono ji ci ginnaaw maa ngi koy wax mbokk yu ma masa moo xam danaa ñëw di ma jàngal xasida yàlla dogal benn bis mu ñëw tàmbal di jàng xasida goo xam ne muy kafaaka rabbuka kam yëg fii ka waaki fatan kif kaafuha kaka min kaana min kilki maanaam bayit yooyu ñetti bayit la yoo xam ne yoo xam ne ñeent fukki kaaf ma nga ci am na ñu ne Seydina Aliyu moo ko defoon am na ñu ne benn maanaam waaye lu mën a xew maanaam wax jooju sëñ bi da ko waxut maanaam loolu waxin yooyu ndax du waxi sëñ bi takirru karran ka karral karri fii kabadin maanaam waxin wi fi ne da nga gis ñu ne la maanaam jinne yi ñoo ko doon waxi sëñ bi ñoom la ko sëñ bi defal te fekk maanaam loolu du waxi sëñ moom aslan moom loolu dañuy wax ne dañuy wax ne cosaan la am na ñoo wax ne la ci gën a wér ci li ma jàpp mooy dañuy wax ne benn buurub adduna moo ma sa tëj benn waay ne ko nag boo ma defalee ñetti bayit yoo xam ne ñeent fukki kaaf dañ ci ne ma génne la waa ji fexe ba def ko waaye bayit bi sax am na jafe-jafe kafaaka rabbuka kam yeg fii ka waaki fatan kif kaafuha kaka min kaana min lakaki takirru karran waaye ñii sax niñ koy jàng ñeneen la bi ne ñeneen lañ ko maanaam leneen lañ koy waxee lu bokk ak baat yi ma wax ni kon masalan xasida ak busra tubaab yi dugal nañ fi ne tey ci diiwaan yi am na ci diiwaan boo xam ne gis busra lana qad xawal islaamu ma qasada bi ismati min dawi sayin loolu mi ngi ci diiwaan yi te tubaab boobu Paul Marty moo maanaam xasida googu xasida ak Paul Marty la sëñ bi defu ko ndax sëñ xasida gi dañ ci tàgg tubaab yi te sëñ bi moom mësul la tàgg tubaab moom dara wax ne daa thanaun lam yakun madha nabi is lam yakun li gayrihi min manqabi daa xam ne maanaam wépp tagg wuñ tagg ku may rasulullah sallallahu alayhi wasallam tagg woowee sànku na ndax moom kese moo yeeyoo tagg am na xasida gu gën a doy waar goo xam ne moom Paul Marty indi na ko te mooy li wax faqat madame Ponti daatul xusni war rasami man kaana fi Sénégal min kulli ma madami nga xam ne moom soxna si madame Ponti maanaam soxna William Ponti moom lañ ciy tagg te loolu gis nañ ay bindkat ci réew mi ñoo xam ni dañuy dogu wax ne sëñ bee ko bind ñoom xam nañ ko maanaam mu lii moom ku yër rek te xam dara sëñ Tuubaa da nga xam ne lii maanaam sëñ Tuubaa mësta maslaa ko tubaab bu doon maslaa ko tubaab duñ ko téye diirub dundam gépp moom gis nañ fanweeri at ak ñaar yi mujj ci dundam yëpp dañ ko téye juróom-ñaari at ca tukki ba bi mu ñëwee ñeenti weer juróom-benn weer la def ci réew mi ñu yóbbu ko gànnaar ñeenti at ginnaaw ba ñu yóbbu ko fële Jolof ginnaaw ba ñu téye ko fii ci njaareem Tuubaa gi mayuñu koon mu ñëw fi te sëñ Tuubaa daa wax ne wala udahinu dawit tanasuri insha man yamundu bit tabassuri maanaam musta maslaak ñoom li yashhad bi anni la udahinu mushrikan xalilan habiban lilladi karamal jamba kon maanaam loolu nag li fi ne te lii mi ngi xew man damaa mas a toog ci bërëb bu ñu jàng xasida am koo xam ne mi ngi yor diiwaan di jàng busra bii nii am ci positif loolu te mu wër ma ne busra bii moom du waxi sëñ moom lii moom tubaab yi lañ ciy tagg ci adam goo xam ne moom boo ko xam da ngay xam ne lii du waxi sëñ moom kon loolu moo tax xam-xam bii sëñ Muntaxa wax nii daa mënta ñàkk moom fi ne léeg-léeg ma ne tawbat na soo bii nga xam ne moo tàmbalee hamdan li rabbi ghafiri dhanbi lana qaabili taw bi naa lu fihi bi naa xasida ko fi ne sëñ bee ko def daa bokk ci xasida yu yàgg yaa yàgg rek waaye sëñ bee ko def am naa ci tegtal yu bari yu ma ci wax man Cheikh Abdul Xudoos moo ma ko digaloon ne boole ci ma digaloon ne ma naa koy jàng Cheikh Mouhamad wuld Ahmadul Hasan am na téere bu mu def ci téere bi sëñ bi la bàyyam moom la sëñ bi njëkk a jox wedul maxuus am na téere bu mu def ci wàllu saabunul maxfira la ko tuddee saabunu dunubil muattara fi ahadithi mukaffirati ma taqaddama min adambi wa ma taaxar waaye ba muy indi li sëñ bi taalif ci wàllu istighfar xasida googu la ci indi ci Nahjul Qawim nag bu sëñ Alaaji Mbàkke mu baax mi moo wax ne wax nañ ne sëñ Moustapha xasida wax na ne sëñ bi defu ko loolu nag xëy na ka net li sëñ Alaaji ba man laaj naa ko mu ne ma déet loolu kay dama net li rek lu ñu wax waaye moom jàpp na ne sëñ bee ko def sëñ Xalil magam itam nee na ma sëñ Moustapha xasida nee na ko sëñ bee ko def waaye daa bokk ci yàgg ya ak yu bare waaye gis nga fi ne demoon na jamono yoo xam ne moolatuñ ko gis nañ ci ginnaaw mel na ne ñu ngi ko tàmbalaat mool waaye demoon na jamono yoo xam ne moolatuñ ko kon xam-xam bii sëñ Muntaxa wax ni mun la ñàkk ci
ngir mën a liggéeyal sëriñ bi ci mbindam mi. mel na ne maa ngi gën a guddal waaye am na yeneen poñ yu sëñ bi wax mel ne wax na ne nañ roy ci ahlu badrinil kiram ahlu badrin nañu fonke woon seenub sëriñ te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ku ne xam na ne yow mu badrin sëñ bi wax na ci ñaari yoon jox na ci misaal yow mu badrin keroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca guddi ga bañ ne suba lañuy la xare ba dafa déyaaleeg boromam wax suñu borom ne ko mbooloo mii de buñ faatoo lislaam fay ndax booba ñetti téeméer kese lañ te junni maanaam yéefar yi matoon nañ junneeg nangam booba ñoom woojuñu ndax ba ñuy génn màkk xeex taxu leen a jóg dañ doon génn di dab am njëgg far nag njëgg ma jaari yeneen yoon dem màkk woo leen waa màkk ñoom waaj ñoom indi seeni fas ak seeni lépp waaw moo tax ñoom woojuñu woon waaye gis nañ positif bañ ca wane ak dogg gañ wane ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñu ne ko maanaam loo tey jii moom waxuma la xeex bi waaye géej ga sax boo woon nañ ko jéggi ji nu ànd ca yow loolu foo nu yóbbu rek nu ànd ca wax nañ ko bàyyee boppam jaayanteeg moom ci jekk ci faatu ak dogu ci dee ngir yàlla loolee dogg googee la sëñ bi wax ne nañ ko def nañ leen ca roy tudd na ko ay yoon am na benn poñ bu am solo itam boo xam ne tudd na ko te mooy dëddu adduna wax na ne adduna amul solo dafa njëkk wax sax moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ne am na ñoo xam ne seen yitte mooy seeni bànneex rek nuñ ko amee sol yeeg kër yeeg oto yeeg ak kii compte banque yi noonu la ko waxee waaye nee na yooyu amul solo nga xam ne danoo digal ci nu bañ a roy ci ñi nga xam ne loolu mooy seen yitte adduna wërta nekk yitte murit bi gën a kawe waaw waaw wax na sax ne ñi nga xam ne maanaam adduna ñi ci ne moo xam buur beeg président beeg ñoo ñépp kenn koo xam ne li nga bëgg lépp ci adduna di nga ko am amul loolu nag gis naa ne lu mat a bàyyi xel la mooy adduna maanaam dafa bokk ci murit woyofal adduna ak dëddu adduna nag xol a koy def maanaam loxo bi adduna mën na cee ne waaye bu mu dugg ci xol bi mukk loolu la Sëñ Tuubaa wax ba mu koy jàngale ca tarkuka qasdaha bi qalbin li samat maanaam sa xol bu ci adduna dugg xol bi moom na ko yàlla dëkke ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bu mag bi waaye bu ci adduna dugg mukk waaye nag adduna mën nga koo jëfandikoo dee si jëflanteeg moom adduna waaye desu ko dugal ci xol Sëñ Tuubaa wax na misaal moo xam ni dinaa koy wax lu baree bari lu am solo la Ahmadul Hasan moo ko indi ci Fathu Samil Alim wax ne sëñ bi daa wax masa wax ne adduna dama doon dàq ma di ko daw ba mujj nee na ñu ne ma taxawal nee na bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yëpp ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moomu nag doog a agsi fi man lu mat a bàyyi xel la Sëñ Tuubaa adduna da ko wër moom man adduna ci Sëñ Tuubaa la gën a gaawee waaye adduna si bokkut ak sëriñ bi da ngay jéggi adduna doog a agsi fi moom kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la wax na ca lii Sëñ Muntaxa wax mooy li sëñ bi wax ca Masaalikul Jinaan rek li mu wax ne amma dawaau xubbi di dunya allati xaqiratun jiddan lada dil millati fa fikratun fi xissati alqadri wa fi fanaiha ayna jamiu salafi wa aynama min alurudi jamau wal ayni wa naami baadu jumau loolu Sëñ Tuubaa wax ne boo bëggee adduna woyof ci yow da ngay xalaat woyofuk adduna ak ñàkk solom wax nag ne mbooleem mag ña ñëpp dem nañ te bu amoon solo ñu toog nit ñu baax ñëpp fi ne gis nga dem nañ mboolem li nga xam ne moom lañ dajale woon itam ci alal ak borom alal yi ak buur yeeg ñëpp gis nga dañ ko fi bàyyi dem loolu Sëñ Tuubaa baadu jumaa ñoom ñëpp dem nañ moom la sëñ Bay Jaxate wax ne dee fab na say maam fab maami say maam ba ëmatoo maam dana na fab kat dee kenn la dul ba maanaam adduna ci moom dafay bayiwul kenn moom moo tax donte dafay ba yónneen ba lay ba kay ngeen ji aw nit te daw ko dum xel muslu ko dum xel faw mu teeral gaalam ci sa wet kon loolu it lu mat a bàyyi xel la sëñ bi itam wax na ci ne adduna ñaara fi ne dëgg ak sawaanub dëgg ak neen ñaax na nu itam ci nu sax ci dëgg te moytu sawaan ba waaw wax na itam loo xam ni xam naa ci lay jeexale mooy li mu wax ne yàlla des koy wut waaye adduna sii nag moom li nga xam ne moom nga ci war a am lépp suñu borom
moom fàggul na la ko ba noppi garanti na la ko loolu lu am solo la waaye wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha mooy yàlla garanti na la yow faw nga dund moom maa li nga war a dunde yow kay yaay bëgg loo ci yokk waaye li nga war a dunde moom lii sa wërsëg moom faw nga jot ci léegi nag daa am loo xam nag moom da nga ko war a wuti moom te mooy jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala moom des koy wut moom loolu la wax sëñ bi jaax da wax ne gis naa la ngay dàq ab yaafus te séenu la ko moo jaay na ngay jote ab njaxlaf te dëqu la ko kon murid yàlla yombul wala ni mu ko waxee sëñ laat nekkee moom du ma ñëwee wax bu it sëñ bay jaxate waaye wax ne xarit yàlla yombul wala ni mu ko waxee xarit yàlla yombul te moo am njariñ wutal yàlla yow mii ba dee mbaa nga am kon jëmmi yàlla des koy wut sëñ bi nag wax na lu am solo mooy sëñ Tuubaa itam boo ko amee rek am yàlla ndax sëñ Tuubaa du teqalikoog suñu borom ci leen boo ko amee am nga suñu borom moo tax mu ne nañ def suñu yitte mooy am sëriñ bi te sëñ Tuubaa nag dafa am yu muy àndal maanaam xol am na yu mu cee bokkal ne waaye xol am na xol yoo xam ne du ca tabbi mukk ku ne xam ne loolu kon loolu yi mooy gàttalu yi nga xam ne dégg nañ ko ci waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha ju rëy jooji te am solo te ay mbir nekk ci ay koom nekk ci nga xam ne murid yëpp war nañ ko diglu ñu ñaan yàlla defal nu dégg ak topp loolu mooy kem kàttanu sunu dégg am na yeneen i maanaa yu bare bari yoo xam ne xëy na sunu dégg àggu ca ñoo ñaan yàlla taw feexal bañ mën a àgg ca bëggam ga ak ni mu ko bëggee ak yéeneem ju kawe ji nga xam ne buy wax da ngay gis ne yéene lay waxee yàlla na yàlla def yéeneem yooyu yëpp sotti daraja Sëñ Tuubaa ten ànd ak moom lépp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu